moo tax sacrifice yàgg na yaa Ismaïl sacrifice la xaram ma sacrifice la yonent Ibrahim loola def waa bànni Israël ba ñu bëggee dekki nit ku dekka sacrifice nag la ñu def moo tax sacrifice yàgg na di am ci nag xar bëy yonent yàlla Souleymane bu daan def ay rituelam dafay def ay sacrifice 5 vaches roses les vaches roses yooyu daan def Israël ba léegi dañ koy def dañuy def 5 sacrifice su vache rose ak yeneen yu bare yu ci laxasu boo dem ci ñi xam mystique dañ ko comprendre moo tax léeg-léeg da ngay gis nit ku lay wax ni la waaw jël dara boole kook nangam jël derub nangam wala béjjinub nangam bokkaale ak yàlla la déedéet waxul dëgg de du bokkaale ak yàlla yàlla xam na ku ko bokkaale ci xolam ak ku ko bokkaale wul benn mbokk daf ma ko mas a wax ndeysaan ma ne ko waaw ma ne ko waaw kon mbaadu bokkaale bi moom du yàlla da ko def wala yonent bi def ko wala Moussa def ko wala alxuraan def ko mu ni ma ma ne ko waaw suuratu Baqara lan moo tax ngeen tuddee ko suuratu Baqara lan moo tax nag woowu pour lan lu woon nag wa lu waral nag wa dañoo rey benn waay ci waa bànni Israël di ko tuumaalante seen biir wa iz qataltum nafsan fadaariqtum fiha wallaahu yuxrijukum maa kuntum taktumuna man yàlla maa feeñal li ngeen doon nëbb loolu la yàlla wax ba ngeen reyee benn waay di ko tuumaalante ci seen biir man yàlla maa feeñal li ngeen doon nëbbu fa adribuhu bi ba'diha dóor leen ko cëru nag wi yàlla moo leen na ngeen jël nag wu jaune nag wu rose la nag woowu du jaune comme tu l'imagines jaune vif xam nga couleur jaune vif ci nag doo ko gis mais rose la rose mu leen na ngeen jël nag wa ñu ne ko nag wu mel nan mu leen nag wu mel nii la nag wu mel nee la ñu jël nag wa rey ko ba ñu jëlee nag wa rey ko mun leen jël leen geen bi ñi ni làmmiñ wala ñi ni geen ba la ngeen dóor ko ki dee ñu jël geen ba dóor ko waa ji dee ki dee ne jekk jóg taxaw wax ak ñoom ni diw ñoo ma rey ma ne ko léegi yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag pour lan yàlla indi santaane loolu yàlla bu soxlaa bëggee dekkal nit il faudra mu am geenu nag quoi pour lan parce que ko dafa xamul lan mooy mystique donc àddina noonu la ko yàlla tëre moo composé nature bi ak nit ñi dañoo bokk nature bi ak nit ñi ñoom la yàlla boole composé moo tax dañu fa am interaction entre ñoom da ngaa soxla oxygène garab moo la koy jox garab gi daa soxla carbone yaa ko koy jox noonu la ñuy échanger moo tax noonu la yàlla bind ay mbiram Ibrahim ne na ngeen faree ñeenti nag sëll yooyu bu ngeen ko reyee teen bi dana am ndox may leen ko yu nga sànc sa dëkk gas sab teen bay ko ba mu naat ay nit ñëw sànk ko xatal la fa siis la fa yow mi ko moom nga génn bàyyi leen ñu am problème nga jël sa alal joxaat leen pour ñu régler seen problème nga dem sa yoon loolu mooy mbaax loolooy mbaax nga sañ sa dëkk gas teen bàyyi ko ba mu naat ay doxandéem jóge fa ñëw di ko exploiter li nga liggéey ba pare di wëlbati ko di la ci siis yow mi ko moom créé ko nga wàcce leen ko fa nga am capacité wàcce leen ko fa bàyyi lu fa dem bi nga demee ñoom ñu am problème ca loola nga yëkkatewaat sa alal jox leen pour régler waat seen problème waay xanaa fii la fa la mbaax mën a yem kooku mooy yonent yàlla Ibrahim noonu la meloon ndeysaan muy jóge foofu nag léeg-léeg dem seeti Ismaïl ak Haajara ci mu ñëwee bi mu njëkk a ñëwee ca la ñu fekk na boobu dem na ba Ismaïl di commencé di màgg mi ngi ànd ak waa bànni Jurxum ngir Jurxum la àndal di ànd ñoom di rëbb moom yonent yàlla Ismaïl moo njëkk a jàpp fas ñu domte ko maanaam domestiqué ko lu jiitu yonent yàlla Ismaïl fas kenn daawu ko war booba fas rabu àll la buy dox ci àll bi nii di taxawaal rek comme ni ngay gisee chèvre yi di dox ak ni ngay gisee nagu àll yi di dox xam nga kenn kiwu leen kenn adopté wu leen indi leen ci kër yi kenn domestiqué wu leen bu soo gisee saret bu ñu takk ab chèvre def ko saret wala ay fasu course ñu jël chèvre yi fasu àll lañ booba fas yi tamit noonu lañ meloon fasu àll yoo xam ne kenn du leen jàpp booba gëléem rek lañ daan war ak ñay ba ci Ismaïl moo njëkk a jàpp fas domestiqué ko da daan dàq fas ak tànkam ba jàpp ci cënq li tëb yéeg ci kaw xëcc ko di naxanteeg moom ba indi ko yeew bi mu demee ba arab yi découvrir ne fas moo gën a efficace ci xare ci liñ commencé ñoom ñëpp di adopté fas parce que boo waree fas ki war gëléem ngeen di xeex moom il est obligé que muy def ay mouvement moom ki war gëléem mais ki yow ko fas dafa am agilité wu mën a def ay mouvement très rapidement day répondre moindre ci say laab gi ni ñu koy pivoter kii bu ndaw dafay répondre mais boo waree gëléem dafa am lenteur ba pare dafay du gaaw a réagir moo tax da ngay nekk en danger yow mi nekk ci gëléem par rapport ak ki nekk ci fas
ci lañ commencé nag xam ne fas moo gën a efficace te descente yi nu mu mel fas mën na ko wàcc ay mbartal wàcc ko te du daanu terrain yu kawta fas mën na ci jaar sans problème moo tax vraiment rab la boo xam ne li koy li ci yàlla def bëri na moo tax Ismaïl dem di jàpp ay fas di ko indi di yeew mooy nit bi ko njëkk a def loolu ci àddina bi yonent yàlla Ibrahim di fa ñëw ndeysaan fekk leen ci àll bi ñoom ñaar ba mu njëkkee ñëw fekk leen ci àll bi boobu Jurhum ñëwaguñu mu fekk leen ñoom ñu kese ci àll bi mu xool doom ji ak soxna si ci àll boo xam ne ay milliers de kilomètres la dara nekku fa ay till ki bukki ki xaj rek a fa nekk Ibrahim ni man de li ma def ndax wóor na rabbana inni askantu min zuriyati bi waadin zi zar'in inda baytikal muharrama rabbana li yuqimu salata waay fajhal afidatan min annaasi tahwi alayhim warzuqhum min ash-shamarati la'allahum yashkuruna rek yàlla man day wàcc indi naa lenn ci sama njaboot ci wenn xur woo xamante ni si dara nekku fi dara nekku ci xur yu ma leen indi yàlla ni ko indi leen fi mu ne ko nag indi naa leen ci xur woo xam ni amul benn meññet màkka amul garab léegi garab yi ngay gis màkka léegi dañ ko fa adopté maanaam dañ ko fa dëkkal mais bu njëkkoon màkka amul benn garab màkka musul am garab amul ñax ay xeer kese la Madinatul Munawwara moo amoon ay tooli tàndarma waaye màkka amuloon dara ay xeer rek la moo tax foofu seen jur gi dafa am benn xeetu xeer boo xam benn forme xeer boo xam moom la ñuy lekk mais du ñu burute ay ñax seen xar yi ay xeer la ñuy lekk ndeysaan mu ni ko rab bi man day indi naa lenn ci sama njaboot ci wenn xur woo xam ni amul benn agriculture benn mbay nekku fi dara nekku fi te jublu ma ci lenn bugguma ci lu dul ko rek ñoom ñuy taxawal julli ñu wéetal la dina jaamu bay jaamu ay xërëm kon nag maa ngi lay ñaan yàlla ni ko lan munu ko defal xolu ñenn ci jullit yi xolu ñenn ci nit ñi jéng jëm ci ñoom ñu bëgg màkka moo tax nit ñi bëgg màkka ñëpp a bëgg màkka ndeysaan jullit yëpp a bëgg màkka lu xew màkka dalay metti ci lu du jafe loo gis ci màkka ñu am ko ci taar da nga cay bëgg ñëpp a bëgg màkka ci seen xol yi wallaay ndeysaan mo yàlla moo ko roof ci xolu jullit yi ñu bëgg ko moo tax màkka lu ñu am rek da nga ciy kontaan lu leen dal rek dalay metti ku nekk boo demee màkk mbégte bi nga fay jëlee xamoon nu mu toll moo tax mu ni ko nag rabbi inni askantu min zuriyati bi waadin zi zar'in inda baytikal muharrama rabbana li yuqimu salata waay fajhal afidatan min annaasi tahwi alayhim warzuqhum te nga dund te nga xéewale leen mina shamarati ci ay fruits bu ko defee mën naa am ñoom ndax yàlla ñoom ñu sant la loolu la ñaan yàlla tey yi màkka boo fa demee fruits ya fay amul fii ay fruits yoo xam ne xamoo ko ay fruits yi nga xam yëpp da nga ko fay gis yi gën a rafet ci àddina bi li banana la ca gën a rafet pomme yi ca gën a rafet ci àddina bi orange yi ca gën a rafet ci àddina bi ñuy bay fépp ci àddina bi raisin yi tàndarma yi gën a rafet ci àddina bi moom nga fay fekk ak yeneen yoo xam ne xamuloo ko képp kuy bay ci àddina bi la nga gën a baax li ci mbay mi màkk nga koy jaay ndax waa màkk ñoo la ko dàq jënd te boo fa demee foofu du fa coûter dara lu coûter wu fa cher képp kuy bay fruit lu waaye di bay lu ne lu neex da ngay tànn la ci gën a rafet nga dem jaay ko màkk moo tax ya màkk kon yàlla Ibrahim ñaanam ko yàlla nangu na ko ndeysaan noonu la Ibrahim nekke mu dikkaat benn voyage nag Ismaïl bi mu demee ba nga xamante ni si toll na ci mata am soxna ñu ne ko Ibrahim waa jur xam ni ko Ibrahim yow kat waxambaane nga léegi dangaa war a am soxna nag moom Ismaïl ni waaw kon baax na ñu yëkkati benn soxna si ñoom may ko comme waajur xum li ñuy nekk ak moom yëpp ñu ngi jàpp ni kii du seen mbokk parce que gis nañu kii moom bokkut ak ñoom waajur xum googu ñoo ñooy arab ñoo ñooy vrai arab ñu may ko benn jigéen ndaw su xaw a doy waar ci jikko comme doxandéem la rek nañ seet ki gën a doy waar ci jigéen ñi rek ñu may ko duñ ko tànnal ki gën a baax ci dëkk ba dañ ko may Ibrahim ñëw fa ndeysaan seet si Ismaïl ñëw fekku fa Ismaïl mu ñëw fëgg bunt ba soxna si wuyu ko ni ko waaleykum salaam mu ni ko soxna si na nga def mu ni ko maa ngi fi taxaw di ko xool mu ni ko ànd sa borom kër mu ni ko moom de dafa dem loolu rek la ko wax tontu ko ni ko moom de dem na
mu ne ko ah mbaa fii seen dund gi mettiwul mu ne ko aka metti sax kay fii kay ñun coono kese la dund gu metti lañ fiy dund. Ibrahima gis ni ndaw si daf ko bloqué ci porte yëpp Ibrahima ni ko waa kon baax na maa ngay dem ni ko sa borom kër bu ñëwee nee ko desu buntu néegam bi na ko dindi baaxul na ci def beneen daal di dem. Ismaïl ñëw tuuti xetu baay bi xeeñ ko xetu Ibrahima xeeñ ko mu ne ndaw si ndax amul ku fi ñëw mu ne ko ah kay am na góor gu fi ñëw wulaay li ma laaj foo dem ma ne ko dangaa dem sa yoon naan ma ndax seen dund gi baax na ma ne ko fii kay dara baaxu fi loolu de dama wax nee na de sa desu buntu néeg bi da nga ko changé ndax baaxul Ismaïl ni ko kooku sama baay la ni ko yow la wax ni naa la changé baaxoo daal di koy fase ndeysaan mu dox tuuti ñu may ko beneen soxna su baax nag ndeysaan Ibrahima dox ba mu yàgg Ibrahima dellu si waat fa ñëwaat fekkaat Ismaïl dem na mu fekkaat fa soxna si mu ñëw nuyoowaat soxna si fay ko waaleykum salaam góor gi na nga def mbaa di xaw coono bismillah exil jël toogukaay jox ko dem tànqe ndox indi commencé naka coono yi mbaa lépp jàmm masa ndeysaan ku baax waay Ibrahima ni ko déet garaawul man damay dem ni ko ana sa borom kër mu ni ko dafa dem moon rëbbi rek waaye xam naa du yàgg de léegi mu ñëw de bu léegi ñuy war a ñëw koy moom koy boo defu ndànk boo toogee fii ak suba di nga leen gis mu ni ko mënuma xaar garaawul damay dem ni ko ndax fii seen dund gi mbaa dund gi baax na mu ni ko lool amuñu benn problème dund gi kay neex na lool yomb na dañuy rëbb dañuy am yàpp wu doy bis bu nekk te teen bu neex la ñu am ci la ñuy naan mu ni ko kon alhamdulilahi rabbil alamin ni ko sa borom kër bu dikkee nee ko desu buntu néegam bi na ko defaraat bu baax na daal di dem Ismaïl ñëw xetu baay bi xeeñ ko mu ni soxna si ndax amul ko fi dikk mu ni ko ah kay am na góor gu baax ndeysaan gu fi ñëw góor gu rafet fii la toog nee naa ko toogal ba sonn mu lànk ne day dem ne moom daal nee na ma ndax ana sa borom kër ma ne ko nee naa ko toogal léegi mu ñëw waaye nangu la toog nee na ma laaj na ma ndax seen dund gi baax na ma ne ko waaw fii kay amuñu benn problème boo toogee léegi ñu defaral la waaye nangu la lekk mu ne ma nag sa desu buntu néeg bi nee na nga ko téye na nga ko defaraat bu baax na Ismaïl ni ko kooku sama baay la yow la wax ni naa la téye ku baax nga noonu la Ismaïl def ak moom ndeysaan bi mu demee nag ba Ismaïl nekk mbër am kàttan ci la Ibrahim soog a ñëw nag yàlla ni ko Ibrahim tabaxal ma sama kaaba gi moo tax nañu wax ne kaaba gi Ibrahim moo doon tabax Ismaïl moo doon indi xeer yi moom la yàlla ni néeg bi jëkk ci kaw suuf inna awala bayti wudia linnaasi allazi bi bakkata xam nga bi bakkata dañ lay wax ni la mooy màkka bakkata mooy màkka dëgg la waaye mooy kaaba gi ci boppam en même temps dinañ wax ni ci langue hébreu bakkata mooy firi rangooñ xuru rangooñ ñoom foofu noonu lañ ko doon tuddee xuru rangooñ xam nga li tax loolu ndax àddina bi yépp commencé na am naqar fa ngay ñëw jooy see fa ñaan fa yàlla rek ko ci kaaba ga waaye kaaba googu dafa nekkoon moo tax yàlla ni néeg bi jëkk ci kaw suuf mooy néeg bi ci Màkka du kaaba gi Ibrahim tabax mais kaaba or ba fa nekkoon lu jiitu aadama moom lay wax kaaba or ga fa nekkoon lu jiitu aadama kaaba googu lay wax kaaba googu wurus la woon plein fi mu samp woon bi ko yàlla sempee xur wa fa des fondement bi ndox mi suuf si ni muy wàcce ànd ak ndox mi di taw moo dem ba sëkk ko Ibrahim bi mu ñëwee moom la sulliwaat daal di koy tabax moo yaa tax yàlla ni ko Ibrahim demal nga yëkkatil ma fondement yi sama kaaba ga demal nga yëkkatil ma fondement yi sama kaaba ga wallaay ndeysaan moom la Ismaïl di indi ay xeer yu mel ni ay boosu gëléb ne xeer yi boo xoolee dafa xonq dafa xaw a jaune xeer yi nga xam ne ñooy fondement bi dafa xaw a jaune kaaba googu lan moo ko fa def avant yàlla di tàllal suuf si la ko fa yàlla defoon kaabil axbaar wax na ko ci benn xadis ka annal bayti xashaatan alal maayi qabla an yaxluqu llaahu al ardu bi 40 aman moo ka annal bayti naka bii nekk xashaatan nekkoon na ci ndox maanaam boobu mi soo génn foofu ndox la woon ànd ak tuuti ay ñax kaaba gi ci biir suuf si la génnee xam nga di nga gis ñuy jéem a attaqué alxuraan paramètre boobu damay bañ mu jël suñu waxtaan mais dinañ ci dugg tuuti quand même c'est parce que c'est des phénomènes géologiques
c'est des phénomènes géologiques géodynamiques xam nga li tax dañuy wax ni la da ngay gis ñuy jëm a attaque alxuraan di wax ni la waaw si alxuraan dafa wax ni suuf si dafa tàlli alors que suuf si sphère la c'est vrai suuf si dafa tàlli alors que suuf si sphère la tàllal suuf yàlla ni man maa tàllal suuf ñu ne mais suuf si sphère la du lu tàlli seen alxuraan ji li muy wax xamu ko aha kay suuf si dañ ko tàllal ci kaw sphère bi parce que sphère boobu bi mu fiy nekk dafa nekk benn moment boo xam ni forme ndox la woon lépp ndox la amul suuf suuf si fu mu jógee suuf si ngay dox maanaam benn boule de suuf la am couche ndox ci kawam léegi ndox lépp ndox la léegi suuf bi ngay dox yow benn tapis la boo xam dañ ko déplier ñi ngi ko génnee ci suuf boobu la Pangée d'Alfred Wenger mooy benn continent unique moo amoon continent boobu fu mu jógee continent boobu mu ngi jógee ci suuf si ci noyau bi ci couche de terre yi nga xam ne moo am muy 7 couches de terre yooyu nga xam ñoo am lithosphère ak yeneen couches yi ci topp dafa am la lithosphère mooy couche bi nga xam ne moo nekk ci kaw ci la ñuy dox après benn couche suuf bu ci tegu beneen enveloppe ba muy 7 couches boo demee ci dernière bi nag ay roche moo fa nekk roche boobu après ay magma ñoo fa nekk magma boobu après benn boule de fer nickel moo nekk ci noyau globe terrestre bi boule de fer nickel boobu dafay tourner sur elle-même mu créer benn rotation créer benn frottement ci magma boobu nga xam ne plus de 5000 degrés Celsius la dafay générer benn champ magnétique c'est le champ magnétique de la Terre donc ci noyau suuf si la nekk suuf si ñuy dox muy les 5 continents benn continent la woon unique bu ñuy wax la Pangée d'Alfred Wenger Pangée boobu moo jekk def fissuré wu détaché wu di séparé wu di dérivé lu ñuy wax la dérive des continents loolu nag suuf boobu fi mu génnee Pangée boobu fi mu génnee ci biir suuf si la doon génnee comme île ni muy génnee ci biir suuf si par près des milliards d'années au fur et à mesure muy génn di yaatu di élargir kon dañ koy déplier kon dafa mel lu ñuy tàllal la lu ñuy lemmar ci xam nga boo xooloon ci nu laax buy bax da ngay gis bax bi fi muy génnee danaan tëf mu def benn cercle yaatu mu ne waat tëf mu def benn cercle yaatu mu ne waat tëf ainsi de suite nga gis muy def nii muy def ay cercle yu bëri muy fur et à mesure nga gis muy def ay cercle di yaatu suuf si noonu la génnee ci biir globe bi fekk na boobu océan yi moo fi nekk mu déplier wu ci kaw océan yi moo tax day génn moom daan mel donc day mel lu ñuy lemmar ci moo tax ni yàlla dañoo tàllal suuf bi mu génnee nag ci la génnee waale kaaba gi moo tax foofu mooy centre suuf si moo tax Màkka nekk ndayu dëkk yi parce que foofu mooy lieu bi nga xam ni mooy fi njëkk a génn ci kaw suuf mooy fi kaaba gi samp foofu la suuf si njëkk a génn ci àddina bi di déplier wu di yaatu ba nekk benn super continent bu gigantesque ñu koy wax la Pangée mu nekk benn continent unique bu rëy boobu la génnee waale kaaba gi ci biir suuf si mais kaaba googu or la moo tax mu wax la ni la rek anal bayti xashaatan alal maa'i qabla an yaxluqa llaahu al-ard bi 40 aman waaye Mujaahid tamit wax na ko nee na xalaqa llaahu mawdiha haazal bayti yàlla defar na bind na fondement yu néeg bii lu jiitu tàllalu suuf 2000 ans nee na 2000 ans avant suuf si di déplier wu nee na boobu la yàlla génnee kaaba gi ci biir suuf si nee na ci loolu tàllalu suuf ci la ñëw après loolu moo tax suuf si noonu la génnee kaaba googu nag foofu la génnee woon ci digg Màkka boobu moo tax Nuux Aadama bi mu ñëwee kaaba or googu la fa fekk ci la doon aji yi Màkka moo tax aj Màkka yàgg Aadama da doon aji Màkka bi mu ñëwee kaaba or googu fa lay aj Màkka bu fa jógee mu nekk fa ba Nuux ñëw kaaba gi fa la nekk ba Nuux lu jiitu Aadama kaaba googu daf fi nekk malaaka yi di ko tawaf pendant des millions et des millions d'années nit amul ay malaaka ñooy tawaf kaaba or googu chaque jour ñoo fa ñëw di sàbbal yàlla ci tawaf pendant des millions d'années ba yàlla indi fi jaani yi ak jinne yi ñooñu nekk fi ba jóge fi ay millions d'années yàlla indi fi dinosaures yi yàlla indi fi yeneen ak yeneen kaaba or googu ma nga fa ba Aadama ñëw yàlla ni ko demal nga aji Màkka ca kaaba or ga Aadama bi ñëwee kaaba or googu la fa fekk fa la aj Màkka tawaaf ko ba Aadama ni mu fi jógee kaaba gi fa la nekk ñu koy aj di ko aj ba ci yonent yàlla Nuux bi ñëwee ba ci yonent yàlla Nuux nag yàlla war a tukkal àddina ci la yàlla soog a sempee kaaba googu nag yëkkati ko yóbbu ko 3e asamaan am ñu wax ni kaaba ga ma nga 3e asamaan ñi ni ma nga juróom-ñaareelu asamaan mu ne nag Nuux
demal nga jël ajaratul aswad nga dénk ko jabalu abi xubayshin Nuux dem jël ajaratul aswad xeer woowu nekk ci biir kaaba gi dem dénk ko montagne boobu ñuy wax jabalu abi xubayshin mu ne ko sullil bàmmeelu sama am aadama nga yàpp ko ci gaal gi Nuux dem sulli aadama ñëw yàpp ko ci gaal gi tuufaan ndox ba soog a ñëw tukkal àddina bi léegi nag ndox yi bi mu wàccee mu sëkk nag trou bi nga xam ni moom la kaaba or gi bàyyi woon moo tax nag yàlla ni Ibrahim nag demal nga sulli jël ma sama arkaan yooyu nga sampalaat ma sama kaaba gi nga taxawalaat ma ko bi cette fois-ci moo tax mu ne yàlla ni innal awala nag bay bi jëkk ci néeg yi fii wudia bi nga xam moom lañ def pour nit ñi allazina bi bakkata mooy bi nga xamante ni si moo nekk ci bakkata googu donc xur woowu yàgg na nit ñi daan fa ñaan si nitu nuhóodiya ba ñu amee bekkoor ba taw dañoo yebal ay nit jox leen ay sacrifice ñu ñëw rey fa ay xara ki gëlëm ak nag ñaan yàlla dañ daan dikk sàng kaaba nga fa nekkoon kaaba or gi ñaan yàlla teggi leen problème bu ñu masaan am bekkoor fa la ñuy dikk ñaan moo tax mu nekk xuru jooy xuru rangoñ fa la nit ñi daan jooy seeni soxla moo tax Ibrahim ñëw ànd ak Ismaïl ñoom ñaar nag ñu commencé Ismaïl di indi ay xeer Ibrahim nekk ci biir pax mi xóot na ba tolloog ñoom ci hauteur maanaam Ibrahim bu duggee ci biir kàmb gi moo kàmb gi ñooy tolloo fondement wu kaaba gi noonu la toll bu la neexee da nga naan 1 mètre 90 la wala 2 mètres la bu Ibrahim taxawee ci biir dootoo ko gis muy jël xeer yi di indi Ismaïl di indi xeer yu rëy xeer yu mel yu xonq xeer yu def nii ay demi cercle lay doon xeer yi ay demi cercle la moo tax ñu naan dafa mel ni boosu nag xeer yi dafa mel ni boosu gëléem noonu la ñu la koy décrire parce que xeer yi nii la def di nga gis xeer yu jël forme yooyu toujours day mel ni ay demi cercle moom la doon indi muy teg Ibrahim di teg ci biir di cimenté entre roche yi di tegalante muy yooy fondement muy jóg ba dem ba fondement bi tolloog ñoom ba génn nag ñu soog commencé nag di teg ay briques di tabax mook Ismaïla di ko tabax ba kaaba gi génn Ibrahim wàcc fa kaaba ga dellu siwaat ci boori Syrie fi nga xam ne fa la dëkk ak Hajar muy dox ci noonu moom Ibrahim yàlla wan ko kéemtaan yu nekk fa la nekk ba nitu Lóot ya fekk ko fa boobu nag Lóot yàlla yebal na ko ci beneen dëkk xam nga comme Lóot moom it mbokk ñëw lañu moo tax da ngay gis yàlla bu lay wax daan la seen mbokk ma Lóot seen frère ba Lóot wa iz xaala lahum axuuhum luutu loolu la leen wax wa iz xaala lahum ba mu dikkee axuuhum seen mbokk ma luutu Lóot comme lañ dikkee dañ ko weddi lu tax yàlla ni seen mbokk ma te Lóot jógee beneen dëkk ànd ak Ibrahim ñëw foofu mooy que seeni cosaani maam la moo tax fa la seeni maam jóge woon moo tax mu ne seen mbokk la da normalement da nga yàlla warul wax seen frère ba Ibrahim Lóot parce que Lóot mook Ibrahim ñoo bokk fii jóge ñëw foofu dëkkuñu fa mais dafa ne seen mbokk ma Lóot nag yàlla yónni ko ci dëkk boobu ñuy wax Sadum fekk ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo njëkk a def ak ngóor jigéen ci kaw suuf lu wax ne leen àllaa tattaquuna man ndax yéen du ngeen ragal yàlla ba tax ngeen di def loo xam ni da ngeen di def jëf joo xam ni benn nit ci kaw suuf musu ko def ci ñaawteef muy ak ngóor jigéen ataxtuuna zukraana min al-aalamiin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum yéen de bal antum xawmun haaduuna yéen daal ay nit yu ay déséquilibré ngeen kay da ngeen a wéradi yéen da ngeen ay désaxé ngeen loolu la wax de bal antum xawmun haaduuna man ndax yéen da ngeen di def loo xam ni jëf joo xam ni kenn musu koo def ci kaw suuf ngeen wàcc jigéen yi nga xam ne yàlla bind na ko pour yéen ni yéen ay góor ngeen di àndal yéen balka yéen kay da ngeen a alku yéen kay da ngeen a sànku yéen kay da ngeen a wéradi moo tax trouble psychique la maladie mentale la ak ngóor jigéen c'est un trouble dafa fekk ci déséquilibré yi bu jëkkoon nañ ko ci boole woon mais là après lañ ko ci dindi Ibrahim noonu la nekkee ndeysaan xëy benn bis lu ne yàlla woon ko moom Ibrahim teraanga gu ne yàlla defal na ko ba yàlla may ko soxnaam ñu am doom benn bis nag Ibrahim nag toog xalaat di xool daal lu dee ñi dee ñi mu xam yu romb ay yax yu dee ay mbaam yu dee ba nekk ay yax ba seey Ibrahim di xool yooyu ba mu jeex mu ne man daal jaaxle naa
man daal bëggoon naa xam yàlla muy dekkale ku dee. rabbi aritnii kayfa tuhyil mawta loolu la xëy benn bis moom Ibrahima wax ko yàlla ñu koy yàlla wan ma nooy dekkale lu ku dee waay yàlla ni ko awalam tu'minu ndax da ngaa gëmul awalam tu'min ndax da ngaa weddi Ibrahima ni ko déedéet sax de balaa walakin kay li yatma'inna qalbi walakin li nekk mooy li yatma'inna damaa bëgg a dalal qalbi sama xol bi maanaam kon doute la parce que amuloo tranquillité ci sa ngëm tranquillo am nga ci benn jax-jax bu ndaw comment est-ce possible dekki nu mu mën a nekk yàlla ni ko ndax da ngaa gëmatul Ibrahim mu ne ko ah kay gëm naa kay waaye damaa bëgg a dalal sama xol daal ça veut dire que ni doute la moo tax waxtaan naa si sama benn sëriñ mu ne ma non d'accord naa ni doute la ma ne ko waaw kay ma ne ko koo ni Ibrahim dafa duute rek mu tëb daal sa kaw non Ibrahim duutewul man la non doute la nit dina gëm dara mais am ci benn doute bu ndaw ci benn point mais terewul nga gëm nag doute ne firiwul ni boo doutee rek weddi nga loolu doute mooy rek mais est-ce que comment ci benn point loolu dafay am mais damaa bëgg tranquille sama xol ndax da ngaa gëmul déedéet sax gëm naa gaa mais dama bëgg daal lu dal sama xel mooy doute la ndeysaan maanaam ma la yonent yàlla Ibrahima dafa douté te c'est normal nit ku nekk dana la arrivé léeg-léeg ci benn mbir léeg-léeg ci li nga gëm dina am ay moments yoo xam ne dina ci am benn point boo xam ni di nga ci xaw a am ay problème tuuti comment pourquoi et comment boobu da nga koy teere nag à 99% ci nit ñi da nga koy garder pour toi-même doo ko partager wala li ci ëpp parfois doo ko ñemee laaj wala li ci ëpp parfois boo ko laajee ki ngay laaj moo la njëkk a song ni la wax xanaa gëmoo yàlla comme li yàlla wax Ibrahima xanaa gëmoo ki nga koy laaj moo la song ne xanaa gëmoo yàlla nga ne ko ah non gëm naa sax kay loolu la bu ko defee nga noppi mais kat sa doute le danger mooy est-ce que di nga mën a am réponse ci doute boobu est-ce que di nga ko mën a gérer est-ce que di nga ko mën a laaj pour ko mën a expliquer xam naa loolu ñu ngi ciy préparer ay thèmes ay débats yoo xam ni yooyu question la ñuy soxla mooy question yi nga xam ni c'est perturbant c'est crucial le pourquoi et le comment ci mbir yu bare domaine yi doute yi ñi di am ci poste lenn yooyu la ñu soxla question yooyu la ñu soxla ñu traité ko incha allah dañ ci dikk ak yéen yàlla ni ko Ibrahima dama la nga jël ñeenti picc nga rey leen dangaa bëgg a gis ni may dekkile mu ne ko waaw mu ne ko jeex na dama la nga jël ñeenti picc nga rey leen Ibrahima jàpp ñeenti picc mel ni ko jël ganaar ak kanaara ak tan ak naat rey leen boole leen mu ne ko boole leen nga dëbb leen ba ñu mokk mu boole ñeenti picc yi di ko dëbb ba yàpp weeg donq yi lépp jaxasoo ba lépp nekk benn pat mu ne ko tibbal ci demal ci ñeenti xeer yële nga tibb ci pat bi teg ko ci kaw xeer wale tibb beneen teg ci kaw xeer wale ba muy ñeent Ibrahim dem tibb ci yàpp wow dem teg ci kaw xeer wale benn fële benn ba muy ñeent daal ni ko wowal benn picc Ibrahim ni naat rek mu gis yàpp yi am yàpp yu jóge fële am luy jóge fee am luy jóge fële ak ay donk yu ñuy dajaloo ci benn place ratatatatat ba mu gis benn naat bu jëm bu taxaw nii sans donk mu gis donk yi di génnee fële di ñëw di rassembler wu ratatatatat ba taxaw ba mu nekk naat bu tëb ni fër naaw ñu ba ci wetam ni cëpp taxaw Ibrahim ni allahu akbar yàlla ni ko woowal beneen bi ci topp mu ne kanaara yàpp yu génn la doon yàpp kanaara bi ni mu jaxasoowee ba ñu dëbb ko ba lépp ànd nga gis ni muy rocceekoo mu koy gis direct muy dajaloo ba former kanaara gi ba taxaw mu woo beneen mu def noonu yàlla ni ko nag bu àddina bi yëpp nit ak jinne rab yeeg bëy yeeg ginaar yeeg melentaan yeeg fel yeeg ñëpp bu ñu àndoon dee lii ni ma yombee ñëpp noonu la ma yombee c'est pareil ci man amul benn différence ci man ma dekkil junni nit ak ma dekkil benn ginaar moo yem ci man amul ci man benn coono benn amul ci man coono lu ma yomb la Ibrahima nag imaanam ak pas-pasam ak ngëmam ci yàlla nag léegi amatul sans faille la léegi amatul benn doute amatul benn trouble amatul benn perturbation moo tax yonent yàlla Ibrahim nekkoon koo xamante ni si macha allah ku yàlla dimbali la noonu la ko dikkalee gan ya malaaka yi xëy benn bis war a alak nit yi looti ya jékki-jékki ñëw seet si yonent yàlla Ibrahim mooy Jibril ak Mikaayil naka leen Ibrahim seen rek ndeysaan gàttandu leen ñu ni ko assalaamu aleykum salaaman mu ne salaamun
mu toog leen naka su tuuti mu daw moom yonent yàlla Ibrahim lakk wenn sëll jël wenn nag lakk ko ba mu defar ko rey ko fees ko lakk ko ba mu ñor xom def ko ci defukaay ñëw tegal leen ñu ngi gis gan yi ñu ngi toog waaye li ko jaaxal mooy gan yi dañu rafet taquñu benn poussière booba voyageur fi nga koy njëkk a xamee day pënd taq rëpp ndax poussière bi muy traversé désert bi muy jaar ak fépp mais ñii ñoom dañoo ñëw set wicc taquñu dara rafet di briller Ibrahim xool leen mu tegal leen lakk gaa yi gisuñu ñu jël seen loxo jëme ci lekk gi lekk Ibrahim nag am benn peur bu ndaw bu ko traversé mu xaw a tiit tuuti ñu ne ko bul tiit ñun dañu ay nit ay malaaka lañu yàlla moo ñu yebal ci yow dañoo war a dem ci Lóot tukkal nit ñi fa nekk ni ko it yàlla moo ñu yebal pour ñu jox la xew mbégte ñu annoncé la mbégte ni nga am benn doom ju baax lay doon ku tudd Isaaqa soxna saa ngi taxaw tiim leen daal di leen di ree ni yéen day man ngeen di saboté maa ngi nii màggat ba ñor xom sama bopp bi bejjaaw na sama borom kër yi nii gis ngeen ko ay yaxam fënax na ngeen naan ma doom yéen kay da ngeen di saboté rek ñu ne ko bul désespéré mukk bul ñàkk yaakaar mukk ci yàlla ni ko loolu ci yàlla amul logique ci yàlla boo amee âge bi ci ngay am doom boo amee âge bi mënoo am doom non loolu ñu logique nit la mais ci yàlla moom yàlla amul sens yàlla amul yoon fii ngay jaar pour jëm fee loolu amul ci yàlla fépp fu yem ci moom fépp yoon la fépp tëjukaay la fépp génnukaay la fépp duggukaay la fépp yéegukaay la fépp wàccukaay la fépp utukaay la fépp ñàkkukaay la yàlla amul logique amul long amul voie benn logique tënku ndax moom lépp te mooy la puissance moom mooy kattan moom mooy force moom mooy la connaissance moom mooy le savoir moom mooy la sagesse ñu ne ko di ngeen am doom de insha allah Ibrahim nag loolu nag sedd xol bi nag ñu ne ko kat dañuy dem ca Lóot ndax ñoom dañoo dépassé barrières yi yàlla daf ñu yebal pour ñu dem ñu ko ñu néew ci dëkk ba ñoo fa gëm bu ñu fa eggee danañ leen wëlbati suuf si seen kaw Ibrahim nag commencé nag di waxtaan ak ñoom wallaay ndeysaan yàlla nekk ba mu ko rombee moom Ibrahim njàqare nga ba mu diggal ko nag bushra mbégte ga yu jaadiloona fi xaw mi Lóot nag muy werante ñun ci mbiru Lóot gis nga nit tet allahu akbar yàlla mu ne Ibrahim bi njàqare gi demee ba mu am contentement léegi nag muy discuter ak ñun nag ci mbiru Lóot waaw sama frère nga fa Lóot la waaye bu ndesoon ca njàqare ga dootul daal lijjanti mbiru Lóot bu amul woon mbégte ga du daal lijjanti mbiru Lóot mais doomu aadama moom la yàlla bindee noonu bu amee taw féex kontaan affaire yëpp réglé rek nga gis mu commencé di dugg ci yeneen domaine commencé di kaas di critiquer di jàmbat di wax wa non li dafa war a am li warut a nekk parce que dafa nekk à l'aise moo tax mais am na situation yoo xam bu ci nekkee dootu ko tal chet moo yàlla mu ne ba mu ko dëddoo moom Ibrahim njàqare ga ba mu dikkal ko mbégte ga nga gis ko nag muy weranteeg ñun ci mbiru Lóot nag yu jaaduloo ne fii xaw mi Lóotin commencé yàlla sama doomu bàyyi nga fa de sama doomu bàyyi nga fa Lóot sama mbokk ma Lóot ma nga fa nag xanaa moom bu ngeen eggee nu ngeen def ak moom ndax moom nangam ñu ni ko Lóot Ibrahim noppil ñun xam nañ fi ñu jëm xam nañ li ñuy def ndeysaan noonu la fa malaaka yi jógee dem ci nitu Lóot ya fekk na booba Lóot woote na bay bëgg a dee kenn gëmu ko xam naa dinañ dellu si waat ci Lóot prochaine fois parce que dafa mel ni temps bi du ci xaj incha allah temps bi 5 minutes moo ci des bu ko defee kon foofu la ñuy yem ci Ibrahim rek noonu ba ëllëg ak jàmm incha allah bu ñëwee ñu commencé Lóot laal tuuti d'abord ci Ismaïl ak après wàcc ci Ismaïl ak Isaaqa bu ñu jógee ci Lóot soog a wàcc nag ci ñoom Youssouf soog a commencé nag vrai l'histoire donc muy yu gën a neex ci histoire prophète yi yu mel ni bu Youssouf bu mel ni bu Souleymane bu mel ni bu Daouda n'est-ce pas ñoom Chouaïba ba ci Jésus-Christ Isa ibn Mariam yooyu yëpp dañ ci egg incha allah ci kàttanu yàlla di leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu aq di leen ñaanal jàmm tawfiq xéwal salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi
wa aqsa maxaaribi allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim